maanaam ci année 80 ya. Amadou Ba nekkoon na responsable Moustarchidine wala Moustarchidaty ci Grand Dakar. ah bon waaw après mu bàyyi. 80 waaw bi mu bàyyee. waaw 81 xam naa di nga ree bay bëgg a dee. waaw muy def reggae. muy def reggae Amadou Ba. waaw reggae man la woon de ay 81. ba fi Bob Marley waree ñëw far gaañu ñi ko waroon a indi Sénégal ci la Amadou Ba bokkoon. déedéet Amadou Ba. Amadou Ba ñu def na reggae. ma jambal yëpp yow bind ko moo tax téere bi li ci manqué daa bari. Amadou Ba reggae man la woon. reggae xam nga nu mu tuddoon. nu mu tuddoon Mbido. jërëjëf. mais dañu may ma jooy tuuti. dégg bul yàq émission bi dañuy soog commencé. commencé ko. dimbali ma rek bul yàq émission bi. bu leen yàq émission bi waaye dañuy soog commencé. Mbido lu tudd. Ama jambal boo ko bëggee weddi nga laaj ko Amadou Ba. ah non non ça va. Amadou Ba reggae man la woon. reggae na andi na fii wayleus. les wayleus ak Pitatos. andi na leen fii Sénégal booba moom mi ngi ci reggae bi. Amadou Ba ma jambal xamul loolu. maa ko dolli loolu ci livre bi dégg nga. kon Amadou Rastaman. jaar na ci Rasta. jaar sa faraay. jaar. jaar. naa ko ñemal loolu ci livre bi. ah loolu xanaa ma jëmbal gisu ko. wajo kii du ko dal laa ilaaha illallah li ma jàng la yéen wajo wajo patron la doon dal ma ngay fekk di naaw di jooy rek ana fekk ak pëleur dëkk bi toj na dëkk bi et marketing bu caisse de dépôt et consignation sànq remarqué ngeen ko monsieur Ayib Daffé honorable député dafa ñëw mu indi déposer caution candidat Ousmane Sonko bi mu ñëwee indi na chèque bi na mooy mandataire candidat Ousmane Sonko bi mu demee suñu service yi dañu vérifier ndax Ousmane Sonko mën na déposer wala déet bi ñu xoolee la liste des personnes ñi nga xam ne ñoom la ñu autorisé ñu jël parrainage gisuñu si turu Ousmane Sonko loolu moo tax ñu au suñu huissier na ko dellowaatal monsieur Ayib Daffé chèque gu Ousmane Sonko chèque bi mu déposé notifié ko ne Ousmane Sonko kat pour le moment mënul déposer caution à la caisse de dépôt et consignation loolu moo tax jox ñu ko attestation quittance de dépôt lañ ko joxoon donc bi ñu vérifié la procédure mooy bu ku ñëw déposer xaalis dana jox benn quittance maintenant l'attestation définitive bu ñu vérifié lañ la koy jox mais bi ñu vérifié donc ñu xam ne kii waru mën déposer moo tax ñu décidé delloo ko chèque am mi fi andi woon jox nañ ko huissier pour yóbbul na ko monsieur Ayib Daffé. ma ne la sëñ bi takkal meles bala neexee demal bu fi taxaw seet loo mën waaw candidat à la candidature de 2024 force la mënoo leen ci dara def leen abonnement